tàngal bége jinjeer ndoxu waalo boisson punch ak orange ñoo leen di may seen émission ndekki li Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li man moom laay déglu Sud FM. Salaamaaleykum Sénégal man la Beydi bi bu bees yaa ngi ci émission ndekki li ak maam Nicolas Imam Maodo Faye jërëjëf. aywa mu ngoog 98.5 le choix de la différence mooy Sud FM la première radio d'information du Sénégal dellu nuyu leen bëggee leen ziar leen ak amati mbégte nanu koy amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen seen émission ndekki li émission nandite yi ndekki li nag xam ngeen ne jamono yi dañoo nekk ci yoonu màggal gi loolu daan ci ñëwaat léegi puisque maa ngi toog comme d'habitude ak suma xarit suma kilifa oustaz Maodo Faye dellu di ko nuyu ak di ko bëggee ak di ko ziar naan ko yaa oustaz salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Nicolas. naka suba si sant yàlla baax a baax. lépp jàmm. waaw lépp mujj waaw. amul benn muskil la. waaw xam nga léegi mënta ñàkk nag. mënta ñàkk de. problème moom mënta ñàkk. waaw. problème moom. waaw bu ñàkkee sax du neex. waaw naka lañ koy surmonter bu boobaa. waaw muñ. muñ. waaw xanaa tamit dafa métti nag oustaz yooyu tam. mooy endurance. endurance persévérance. waaw moo ëpp doole muñ. di. oui xanaa xamuloo ne bu ku dul muñ lu muy jariñ yow amoo benn problème. am doo yow amuloo difficulté. Nicolas. àddina li tax mu neex mooy problème yi. waaw mais boobu problème lan la àddina bi neex. waaw amul problème. oustaz tamit ñaanuñu dañooy ñaan dudd ci àdduna. non je veux dire nga ne àdduna ak problème ñoo ànd. non c'est-à-dire que àddina ak problème moo ànd. parce que amul kenn ku dul am problème. ba ci chef de l'État. est-ce que kon kay yow léegi amal ci problème yi rek te xam noo koy gérer. am na solo jërëjëfati oustaz Maodo Faye. problème mënta ñàkk kay. waaw problème mënta ñàkk ñu xool nu ñu koy affronter. yooyee difficulté n'est-ce pas. oui dellu di la bëggee ak di la ziar ak di amati mbégte tey moom émission bi lii ñuy faral di dégg naan dafay ala dawme noonu la fa nar a demee. bëgg léegi oustaz nga ne ma fan mooy njaareem. njaareem mooy jaar yéemu. njaareem mooy. njaar yéemu. ku fa jaar yéemu. waaw ku fa jaar yéemu. lu waral waaw xam nga sëñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem wax dëgg yàlla bari nañu fa jaar yéemu loolu ci ay mbiram. waaw. moo tax ñu dippee ko. am na ñu wax ne loolu bokk na ci sabab yi tax ñu naan Jurbel mooy njaareem. waaw jaar yéemu. très bien njaareem googee wala njaar yéemu googee laa bëgg ñu dem fekki sunu waa ji Mbacke Sylla. Mbacke ngi njaareem jamono yi xam naa ne dinañ waxtaanee actualité d'abord doog a sóobu nag ci màggal gi parce que lu def waxut lu ay di jàmbat n'est-ce pas. waaw mooy actualité bi de waaw maa la ko wax kon ma bàyyi la nga introduire Mbacke Sylla. waaw Mbacke salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah El Hadj Malick. maa ngi lay nuyu di la jaale gannaaw ba nga xamee ne démb sax def nañ njaal mi fii ci rajo bi. dëgg la maa ngi koy dégg. waaw góor googu xamoon naa ko bu baax a baax. ndeysaan waaw ku yiw la woon ku daan jiite ci jàkka. dëgg la ku amoon daraja ba noppi nangu ak taalibe lu doy war. dëgg la loolu moom am na jërëjëf ñoo ngi lay fay nuyoo di nangu njaal yi di jaajëfal Nicolas itam ci taxawaayam ak yaatal gi. jërëjëf di rafet lu baax njaal yi démb ñëpp jotale nañ ma ko wax dëgg yàlla. jërëjëf olof day wax ne goyeenu golo gudd na waaye loo ca laal borom yëg ko. góor gi ñu ñàkk ci suñu famille mën na maa wax ne moom suñu keno la woon daal ñun ñëpp moo ñu influencé ci góorgóorlu ci diine. influencé ñu ci jéem a dem ci rajo di jéem a jàllale njaareem gi yëpp xam ko. mu doon jiite jumaa jooju nga wax léegi ne njaar yéemu nga xam ne ku fi jaar gis ko. Sëñ Tuubaa ko tabaxoon. 1976 ba bërki démb bi muy génn àdduna moo nekk jumaa ji. loolu nag diir bu yàgg la jërëjëf ci njaal yi. kon yow ko muñ rek comme yaa ubbee léegi muñ yow moom amoo problème bay muñ waaye man am naa problème ba danaa muñ daal waaw kay comme mënta ñàkk. Mbacke nee na yow amoo problème bay muñ. benn problème Nicolas Maodo amul benn problème. amul benn problème amul benn muñu dara yëpp mi ngi doxal de. lépp cool fan nice. man waaye dëkk baa nga leen di dégg xam nga Sénégal nga leen di dégg Maodo nga xam ne ay problème képp la fayse. non amoo benn problème. mais Mbacke ban daal li ma leer ba leer mooy. waaw man de am naa problème man. ndax même man déet am naa problème de. am na déet jamono yi Mbacke jamono yi ma ne
bëri naa ay sollicitation jëm ci màggal gi addiye xanaa du ngeen jàpp ci combat bi ma mën a joxe su may addiye yéen itam Mbacké Sylla Maodo Faye yow moom maa ngi ñaan ñëpp jàpp ci combat bi ndax boo ko jekkoo da nga may jox moo tax quand même yow bu sa problème rek la woo sama bos rek la woo loolu wóor maa la ko wax xam nga Mbacké daa xamul ab doo ko daara koy déglu xam nga lan laay wër yóbbante yëpp maa ngi koy dégg waaye baal naa ko xam nga lan laay wër Mbacké koo xam ne da ngay am sa problème mu régler sa problème ba dootoo amati problème jeex na bilaay walaay maa ngi lay ziare ak di amati mbégte di ziar mbokki njaareem yëpp li may tàmbalee Mbacké mooy wàllu actualité une Sud Quotidien laa lay jox bu tey bi Sud Quotidien tey dafa ñëw ci trafic de faux billets de banque impôts impayés trafic supposé de passeport diplomatique c'est député hors la loi maanaam ku mel ni professeur Moussa Diaw mu ngi ciy intervenir ne dañu war a sax xoolaat revoir le modèle actuel d'élection des députés maanaam ni ñuy falee députés yi sax finalement la ñu war a xoolaat parce que députés yi ci boppam ñoo bëri ay yu maanaam ay trafic ak ay faux ak yu kenn xamul daal doy na waar léegi sunu ay député yi Mbacké noo gisee actualité boobu nga xam ne jamono yi topp na député yi am na solo Nicolas waaye fi mu ne loolu ñuy wax wàllu trafic boobu ñuy wax ci député yi xëy na boobu dafa garaaw waaye ñun daanaka Sénégal lépp dañ koy trafiqué xëy na nag ab député bu ko defee ci wàllu faux billet wala ci wàllu passeport diplomate moom dafa am lu ñu ko jox loo xam ne bu gore woon war naa suur war naa doylu ba yenn yu baree bari dootu ko bëgg waaye ñun ni ñu bëgg a tekkee bëgg a amee noonu xaalis bu yomb tax na ay diplôme gars yi dañ koy lijjanti dañ koy trafiqué permis dañ koy trafiqué maanaam këyitu kër dañ koy trafiqué këyitu judd dañ koy trafiqué ki war a fay lempo du ko fay da koy trafiqué ki taxaw ci télé bi waroon bindal nit intervention mu dem fay du ko fay da koy trafiqué kon ñun ci suñu bopp ñooy askan woo xam ne daa mel ne benn machine ñu móol rek machine ub lijjanti daal nga xam ne man damaa toog sax di wax waa ji ne ko waroo trafiqué loolu waaye boo amee ay moyens yow mii rek Nicolas léegi tey nga wax ak nit mu ne la carte d'adresse bi nga am wala nangam boo defoon nangam ay nit ñoo xam ne dañuy bëgg a am milliard te duñ liggéey dara maanaam business lay wax wala man damay lijjanti wala nangam loolu mooy trafiqué wala dóor marto wala dóor marto damay dóor wala boog dóor marto rek nga xam ne loolu mooy ak yow léegi nag bu ko ab député defee moom dafa gën a tee yéeme xam nga ñi fal ñëpp danañ xool seen jikko xool seen moral xool seen nangam yaakaar naa ba mu des ab député moom day am base politique wala mu neex ñi am base politique ñu dugal ko ci liste yi mu xëy nekkum député léegi nag ndax député bi dañ ko war a jox passeport diplomate buñ ko joxee ba noppi ndax dañ koo war a jox jabar ji moom lan la ci diplomatie bañ koy jox passeport diplomate léegi buntu yooyu ubbeeku yëpp nag te nit ñi bëgg a tukki ba mu jaral waa ji dem France jaral ko joxe 5 millions ndax jàpp ne Sénégal neexul France a neex bu boobaa mbirum trafic day daal di ubbeeku ñun ñëpp ñu nekk ay trafiquants. doy na waar Oustaz Maodo. waaw xam nga lii Sud Quotidien def titre tey. boo seetloo ci kaw dafa wax ne maanaam député yu dul fay impôt xam nga déjà loolu information la boo xam ne bi indi woon na fi coow. Ousmane Sonko bu Pastef waxoon na ko fi. ne gars yi seen impôt yi duñ ko fay. pour oui loolu Ousmane Sonko révélé woon na ko fi. te ñoom ay citoyens lañ comme tous les citoyens du monde. comme Sénégal également particulièrement Sénégal. te ñoom faveur yi nga xam ne defal nañ ko député yi pratiquement askan wi leen fal amuñu genn wàll gi mooy xam ci carburant bi la moo xam mbuxam yi leen di mbuxamal mais li ma ci gën a metti te tey jii Sud Quotidien dikkaat ci. mooy bi Ousmane Sonko waxee ne député yi duñu fay impôt xam nga lu toll na impôt. nga xam ne mooy doxal am réew. yow askan wi teg la di la déglu nga war a waxal askan wi ba noppi nag doo ko fay. wala da nga koy nuxum ñu ne ko non loolu amul finalement dañoo dem ba xam ni ay la yow ñaan lii la ñuy fay ak lii la ñuy dagg ak nangam kon koy wax ji dëgg la woon. kon député yi duñu fay impôt. mais loolu Ousmane Sonko wax na ko fi député yi ñu ngi ci trafic de faux billets. waaw député yi ñu ngi ci trafic supposé de passeport diplomatique. en fait maanaam dañoo jubadi. nit bu dëngee dëng na. c'est terminé. nekk député woo nekk assemblée nationale c'est-à-dire que li professeur boobu waxoon naa ko fii ne mode d'élection bi wala ñi ñuy fal ñooy ñan d'ailleurs waxuma sax ci seen trafiquants yi mais essayé nga jéem a tâter seen niveau. député yi 13e législature bi ñan ñoo fa nekk. ay ñuy tëgg ay sabar rek a fa ne. c'est un syndicat regroupé. c'est un syndicat mais syndicat boobu kat ci askan wi la ñu jógee de oustaz. waaw mais d'accord mais askan wi. ci ñun la ñu jógee ci ñun la ñu jógee ñu amoon ci ñoom yaakaar. ñu dem ba seen yaakaaru askan wi yàkkeeku. ñu defee ne benn secrétaire général ci syndicat bi mooy chef de l'État lu mu wax noonu la bu ne xëyi ñu ne xëyi. bu ne gongo ñu ne gongo ñoom député yi am na ci ñoo xam ne dem nañ ba fàtte ne député lañu ñoom pour ñoom ils sont là-bas pour Macky Sall. alors que Macky Sall n'est pas le Sénégal. quand même
Mbacké Sylla maanaam bu ñu jëlee référence ci député yi tey ndax mooy coow li est-ce que mën nañoo war a xoolaat ñun sax suñu wàllu bopp ñun askan wi finalement parce que comme ni ma ko waxee oustaz Maodo Faye député yooyu kat jugewuñu Kenya wala Somalie Sénégal gii lañ jugee. waaw Nicolas de réew mi moom yaakaar naa lu nekk am nañ ko ba mu des ay député député yi moom aw tur dong la waaye daanaka rek ay nit lañ ñoo xamante ne defaluñ réew mi lu tolloog li leen réew mi defal maanaam tur wi ñu leen di wooyee oto yi ñu leen jox essence bi ñu leen jox maanaam avantage yi nga xam ne am nañ ko ci réew mi yëpp ñoom defaluñ réew mi lu toll noonu moo tax buñ yemoon ci loolu rek mu doy sëkk ñu war a taxaw xoolaat seenu nekkin buñ ci dollee nag li ñëpp bokk ñoom ñu waroon koo sàmm ñoom ñu koy foyee man fi ne li ma gën a metti mooy buñ naan sax am na procédure rek dañuy xaar ak war nañoo dindi seen mbalaayu xuma mbalaanu kiiraay ak am nañ protocole ak dañoo noppi waxuñoo ubbi nañ enquête da koo jërul woon ab député buñ ko déggee ci loolu xam naa moom bu yeexee ba démissionné wut itam war nañoo fàqu yat fekk ko fa mu nekk nga xam ne assemblée ba dootu fa amati place parce que loolu dafa ñaaw maanaam nit ki nga xam ne mooy def loolu war naa doon koo xam ne danaan damaa nekk ci ay jafe-jafe ñu ne ko jafe-jafe wër tax ngay def lu garaawe noonu wala sax mu amal njariñ askan wi ci yeneen fànn waaye am nañ lu nekk daal ba mu des ay député te delloowuñ ñu njukkal ni ko sëñ Maodo waxee léegi xam nga tey wàllu impôt wala yi nga xamante ne état da koo moom ki nga xam ne dañ koo fal mu nekk koo xam ne dafa aju ci état bi kooku keneen a war a sàggane loolu ba mu des moom parce que moom li ko tax a nekk mooy institution yooyu taxaw mooy ñi nangoo fay seeni lempo ñi nangoo joxe seeni taxi ñi nangoo def nangam looloo tax moom mu nekk nga xamante ne li ko tax a nekk ba mu ciy fayeeku di ci dund bu sàgganee loolu kooku keru garab gi mu toog garab boobu lay gor moom mais léegi laaj bi mooy Mbacké lu tax Sénégalais yi dañuy wax de plus en plus faux yi nii ñuy tudd ay faux billets ki faux passeport ki démb ñu ngi koy waxtaanee ak Maodo Faye lu tax ñun Sénégalais yi finalement ñu bëgg a faux waaw ñun de boo fi mu nekk nii tey boo demoon di déposer ci passeport nga xamante ne da ngay dem jënd timbre woote ci maanaam ci cerveau vocal bi jël rendez-vous am na koo xamante ne loolu fi mu ne même bu ko doon def di déposer tey du jaar ci procédure boobu moom day bët dem wiiri maanaam ñun daal loqal moom moo ñu neex ba nga xam ne ak njàmbaar lañ ciy def maanaam tey bu waa ji defee loolu sax daal di koy réussir day mel ne day yëg ne def na ak njàmbaar gu rëy te bu toppoon maanaam procédure bi fi mu war a jaar ba lépp sotti noonu lay neexee ci moom wàllu foo nag dafa yomb xam nga tappale moom ay tappale bu tappaloo rek neex waa tappale googu ñuy tappale bu tappaloo gi tappoo xaalis bu yombee noonu daal di jékki-jékki teew ci sa loxo dafa neex waaye nag ay diil moom darul am finition ala kulli alin ci daanu ngay mujjee te boo daanoo rus xam nga député bi ñu wone ab image am di ko filmer mooy ka fi jaaroon jamono yële ci phobie yi mu naan wuy yàqu naa wuy nangam naa buñ jëlee procédure am génnee ko tey mu ne ci mbedd mi sañ a dem ci plateau télé yi di wax keneen kuñ ci jàppati ci wàllu foo dañ laa ëpp doole waaye kooku waratul woon a génn maanaam ci mbedd mi baa bu génnee waratul benn micro sax kenn waru ko woon a tàllale parce que kooku amul benn leçon morale bu mu jox nit ñi wala benn xalaat bu mu war a joxe ci réew mi bu am njariñ parce que moom ci boppam pareegul ci ay jikkoom doy na waar Mbacké Sylla maa ngi dellu siwaat ci yow léegi fàttali mbokk yi yéen a ngi ci Sud FM ñu ngi en direct ci sunu ay plateforme digitale jamono yi en direct ci YouTube ak Facebook rawatina oustaz Maodo Faye faux boobu noonu sénégalais yi di aajowoo souvent est-ce que dafa nekk suñu ADN dañu bëgg lu faux wala nu mu demee noonu déedéet xam nga faux moom mi ngi fi woon naka jekk baatu tubaab rek la moom ab faux dañoo bind FAUX faux nangam ak nangam ci nangam mais ci nit ki la maanaam dafa am ñoo xam ne ñii fi ñu nekk yàlla ñoom pour ñoom yàlla taxul ñu ne fa yonent bi taxul ñu ne fa ngor taxul ñu nekk fa lu baax taxul ñu ne fa seen jëmmal leen fa bàyyi léegi nag loolu mooy lekkuk mbaam xuux nga xam ne yow loo am rek yóbbu ak noo ko mën a amee ak noo ko mën a fore ak noo mën a tege diil ak lu metti yow sa yoon nekku ci loolu moo dal ñenn ñi nga xamee ne dañ leen di fekk ci ñuy soppi ay lu toll ne xaalis am na sax te soppi xaalis boobu ñaare ñenn ñi ñuy jàpp ni gendarmerie di leen jàpp ak noonu banque BCEAO bi dañ leen di porter plainte ñoom itam parce que ñoom it dañoo am rôle de contrôle ci seen ay ticket seen ay billets soo demee nag ba soppi ko yow am nga ci wàllu droit am nga ak ñoom foo war a mën a jaar ak ñoom te loolu ki koy def moom xam na loolu de waaye dafa naan man sama yoon nekku ci naa fexe ba am rek su ko defee am parce que Sénégal dafa nekk peuple boo xam ne bii dafa na ne ku amul bokkoo
waaw te sax loolu la ñuy dund si suñu ADN comme ni nga ko doon waxee ku amul rek bokkoo léegi nag gars yi ñoom tous les moyens sont bons pour mën a am dara googu nag boo demee ba seetutoo ci yàlla seetutoo ci ngor seetutoo ci dara lu ñëw rek nga ne fuuf bu ko defee tam nga loolu nag moo lay pousse bu yóbbu la ci faux yi ngay wax nii ay trafic ay affaire visa yu demee noonu ñàkk a doylu bu ko defee nag ngay lekk comme mbaam xuux loo ñëw rek yanu yóbbu waaw te après man buñ ma proposé vrai bi ak faux bi à chaque fois nga gis ne man mi sénégalais bi faux bi moo may gën a itteel wala moom laay gën a préféré wala nga war a lijjanti dara yow nga war a jaar ci yoon wala nga war a rang wala et cetera mais à chaque fois il faut que affaire yi ñu trafic mais xam nga lu ko waral mu am trafic daal mais xam nga lu tax parce que souvent tamit dañuy taxé ay administration bi lenteur administrative da ngay soxla tamit benn papier tamit wax dëgg yàlla boo xam ne bi normalement bu gaawee ba gaaw bu yéexee ba yéex ñetti fan la waroon doon nga jaar ci voie normale bi mën nga faa def 1 mois doo ci jot gars yi na léegi nañ wut ay ñàlla yu nu jaar xam nga tamit yenn saa yi affaire les responsabilités sont parfois partagées parce que da ngay wut benn papier boo xam ne bi tey pour nga jot ci ñu ne la il faut nga dem ba sa région fi nga juddoo nga dem ba Sédhiou wala Louga wala fenn dem tribunal war koo wut wala foo ko mën a wute mu yéex lool te loo xam ne tey ji normalement bu jaaroon ci par exemple ma joxe exemple rek misaal procureur adjoint am jaar fee jaar police jaar gendarmerie jaar fee bay agsi ci yow normalement gudd gàtt ñeenti fan la waroon doon ñu naan la xaaral tey rendez-vous demal tey suba ëllëg bu yàggee boo seetee aw ñàll wu gën a gaaw da ngay kii rek après yow mii lijjanti tamit da ngay ñàll naka nga woowee ñàll bi gën a gaaw waaw boobu moo lay gënal tamit Mbacké lijjanti yeeg dóor marto yeeg faux yi ñuy préféré finalement da nga naan Maodo mu ngi wax administration bi on n'est pas sorti de l'auberge parce que bu fekkee ne kon ci askan wi ci boppam lépp ci ay faux la ñuy dox léegi administration bi war a doxal affaire yi ci yoon moom itam mbir yi gaawul wala jaxasoo na donc suñuy mbir sotteegul léegi de. dëgg la de administration boobu mu daaneele dafa bokk ci li ñuy pousser ci ñu mën a bëgg faux ndax ñoom seen procédure benn day yeex boo ñëwee bëgg a jaar ci yoon maanaam yu ci baree bari boo koy lijjanti ci réew mi da ngay neexale ngir mu gaaw loolu xeetu faux la rek di maanaam boo bëggee jaar ci yoon rek ci la yoon may boo muytul mu yeex ba xam nga tey man su ma nekkee foofu ci Dakar bëgg am casier judiciaire ñu ne casier judiciaire bi Jurbel nga koy wute ndax fa nga juddoo fa lañ la déclaré imaginer tey nga war a xëy Dakar ñëw Jurbel dem tribunal war koo déposé war a toog xaar ko boo moytuwul mu jëlal la bisub lëmb ci wenn këyit wooy lijjanti te yow moomu toog foofu tiim sa machine tey élément yi tuuti say def ci Sud FM bu Touba Mamadou Camara def ko ci Sud FM bu Kaolack boo tàppee sa machine boobu mu génn informatique googu ñu informatique lépp lu mën a doon war nañ koo mën a def tey lépp luñ ci soxla ba nga xamante ne amu këyit jaare ko ci yoon day yomb tey jii bu ma alkaati bi jàppee ci télé bi jël sama permis tey attesté ma ne ma central ngay fayee ji ma ngi ma jàppee croisement Cambérène nga war a jaar ci embouteillage bi dem ba central war a lijjanti ji la ngay fay àgg boo muytu mën ngaa àgg ba foofa sax ñu ne la waaw demal léegi tey kooku day mujj àgg moo lay obligé nga jox ko aw ñaar téeméer mu bàyyi la nga dem da lay gënal nga def procédure boobu yëpp ba central ngi fay 3000 francs CFA kon ñoom administration ci boppam compliqué bokk na ci li pousser nit ñi donte nag kenn du wax ne dañoo war a bëgg faux wala dañoo war a bëgg lu yomb waaye ñoom ñoo lay pousser ci loolu banque yii tey da ngay dem ci banque yow war a déposer ci sa xaalis boo muytu temps bi ngay perte Sénégal li ñuy perte temps ci rang ci banque kenn xamul nu mu toll dañuy dem ba mu jàgg bi bisi li ci buntu bi la nit ñi di neexal xaalis ñu jël ay yeneen ticket di la jox wala ñu lay dugal te sa heure du jot maanaam suñu lépp daanaka suñu lépp faux tey ki faux wut kooku mooy victime bi kooku moo sonn kooku la ñuy jàpp ne moo teguwut ci yoon kooku la askan wi di xas ki nekk ci juróom bi dañ naan dafa dof kooku la ñuy jabolise kii di jënt nag kooku la ñuy wax naan kii moo yeewu kii moo xam li xew waa ji xam li xew waa ji naa nga muy dóor rek boo foowul ñu ne da ngaa dof waaw da ngaa dof la da ngaa dof waa ji xamul li xew kii comprendre lu dara ki comprendre daal mooy sàcc de quand même yéeme na trop moo tax ma ne génn guñu de l'auberge loolu beneen yeneen jafe la ak yeneen difficulté xam naa ñàkkul daan ci gën a ñëw gën ko yaatal oustaz dama bëggoon laata maa libéré Mbacké ndax danoo war a dellu Touba léegi ak sëñ Fallou waaw moo yor lépp lu jëm ci organisation communication màggal gi foofu commission organisation communication bu màggal gi waaw lépp rek waaw voilà loolu xewal la boo xam ne dinañ ci dikk léegi ak mbokki taalibe yi mais Mbacké justement ñàkkul ne député yi moom faaw si seen législature bi moom ñu leen di tegal ay kàddu Touba ak Tivaouane ak yu ni mel pour que ñu koy intégrer bu baax a baax màggal gi yaa ngi ci ñu ngi ko waajal waaw ñu ngi koy waajal bu baax xam nga ñun moom loolu daanaka moom la yàlla dogal ci ñun
ndax ni réew mi bindoo daanaka loolu day ñëwal boppam naturellement yàlla dogal itam Sénégal jamono ji màggal ab murit moomu ko tijaan moomu ko xaadir moomu ko laayeen moomu ko adduna bi yëpp a ko moom ndax ki moom màggal gi ira am jami al waraa la waxoon ba mu tukkee ba ñëw di ñaan yàlla mu jéggal dafa wax ne yàlla na nga yërëm mbindeef yëpp wooteem bi itam yaa ahla barri la waxoon yaa ahla bahri moo tax borom bi subhaanahu wa taala bu la nangulee da lay def nga dugg ci xoli nit ñi Serigne Touba yàllaa dogal sénégalais yi bëgg ko adduna bi bëgg ko màggalu Touba nag doon événement boo xam ne day xew ci réew mi waaye aspect yi ci nekk ci ay fànn lim laal dafa bari ba bu la laalu directement ba nga jënd aw nag ami gan di bernde dalay laal indirectement ba nga bokk ci bokkin woo xam ne neneen lay demee looloo tax man ngaa wax ni ñëpp a ci bokk te it bisu cant la man li may wax rek mooy yii ñuy waxtaani nii ci réew mi ak jafe-jafe yii daa bokk ci yi nga xam ne màggal ak gàmmu dafa war a bokk ci yi ñuy régleel daa war a bokk ci thème conférence yi ñuy waxtaane daa war a bokk ci waxtaan yi ñu fay wax daa war a bokk ci ñuy jéem a impliqué nit ñi ndax mu def jeexital ci ñoom wax leen ni Serigne Touba bañe woon ger maanaam bañe woon ay tappale fii ci njaareem gii ma nekk jàkkaarloog jumaam ji fekk nañ ko fi indil ko am médaille boo xam ne tubaab bee ko jox ngir bëgg koo décorer sëriñ bi dana leen tubaab bi mësumaa xëy ci lu ko neex mësuma koo xëyal ci toolam ba muy bëgg ci man ba di ma décorer kon bu may décorer ay pexee tax nga xamante ne li mu bëggoon mooy li ñëpp bokk njariñ lu ñëpp bokk ci loolu la doon dox ñun ñu jëm ba ci toll ci jamono joo xam ne man ngaa wax ne njariñul kenn ku ne sa njariñul bopp rek moom nga bëgg yooyu bokk na ci nga xam ne war nañ ko waxtaane ci màggal gi Nicolas ko defee di nga wax rek ne bernde ya neex na soos ya neex na màggal gi nangam loolu baax na ndax ci cant gi la bokk waaye war nañoo servir dara nag ci suñu jikko bañ dalee màggal ak léegi war nañoo nuru dëgg-dëgg murit bi Sëñ Tuubaa bëgg ñu nuru ko war nañoo doon ay sénégalais pire ba nga xamante ne ni sëriñ bi bëggee woon réew mi ba nga xam ne Sëñ Tuubaa olof yu wér la daan wax kenn mës a dégg fu mu waxee baati tubaab Sëñ Tuubaa colog waa réew mi la doon sol dëkkiinu africain la doon dëkk noonu mu bëggee woon réew mi ba yaral ko mu impliqué dundam gépp ci tabax Sénégal war nañoo jàng loolu ba bëgg suñum réew waaye ñun kenn ku ne sa bopp doo nga la ñor te nit bu la sa bopp ñoree li ngay tabax ci sa bopp dafa xat waaye booy tabax lu réew mépp bokk ñëpp a ciy xaj waaye sa bopp yaa sa njaboot sax xaju leen waaw am na solo sax xajoo ci sa bopp waxuma ak réew wax ñu nag réew mi am na solo xam naa Mbacke li ci des daan ko egg li ndax kilifa gi ñàkkul ne mu ngi aywa jël leen ko sama problème mooy rek li ma bëggoon a wax Maodo lépp mënu ma koo wax mënoo ko wax mais bàyyil xam nga lépp tamit mën ñu koo wax léegi ko wax waaye baal ba suba rek léegi nañ bàyyi ba suba voilà ba jàkkaarloo bi am bu ko defee ñu ngi laa xaar parce que waaw ñu ngi laa xaar parce que jeudi ñu ngi am 18 safar te ci organisation bi dafa am pàcc bu am solo boo ci joué n'est-ce pas bu soobee yàlla inchallah danaa teew suba inchallah jërëjëf Mbacke Sylla nekkoon ca Diourbel en direct ñu koy sant bu baax di ko gërëm di sant di gërëm mbooleem mbokki auditeurs yi ak internautes yi parce que ñu ngi gis seen i réaction ci chat bi nga xam ne ci la ñu ne jamono yi en direct ci YouTube Oustaz Maodo Faye laata ñuy introduire kilifa gi màggal gi ni ko Mbacke waxee war nañu cee mën a jëlee leçon yu bëree mu war ñoo mën a jàngal lu bëree ci sunu dundin. waaw loolu man yàgg naa ko wax sax ci biir Touba wax ne jëmmi Serigne Touba rek war nañoo mën a jàngal lu bëri ci sujaa bi newoon ci moom maanaam jàmbaar gi nekkoon ci moom ci ak fit wi newoon ci moom ci wàllu diine ci wàllu xam-xam ci wàllu yeneen ak yeneen dama mas a ànd ak ngol bi nekk 2STV xam nga moom dafay wax ci histoire cosaan ak yu demee noonu mu ne xam naa nag woo doon jéem a mbëkk Serigne Touba de bu yëgoon du ko jéem ma ne ko tax mu ne ma màggal gi li ñuy rey ci nag xam nga pour loolu xam nga jàngalin la maanaam tey nit da nga ko jéem a noonu ci dara foofu yàlla yëkkati ko ci fànnaw yëkkin woo xam ne bi parce que problème bi ñaar Sëriñ Tuubaa mbir mi yëpp ñaar dong la tubaab bi bëgguloon programme bu sëriñ bi dem yàlla jàppale na sëriñ bi programme am dem na jeex na coow li loolu képp la looloo ko yóbbu Gabon moo ko yóbbu feneen mais comme nag ñaan moom bu nangoo day daj te ñaanu sëriñ bi nangu na fa tabarakallahu fokk ñu de kon nag ñu jéem a jokkoo ak sëriñ Fadilou salaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax tarkala foofu ci Touba yéen a ngi ci wàllu communication bi yéen a ngi ci wàccaay bi rawat naak safar ji ñu ne fan la ana fu ngeen toll ci liggéey bi waaw suñu moom ni nga ko waxee rek ñu ngi ci wàccaay bi safar bi liggéey bi nag fi mu toll mooy def la ñu war a def te mooy ci jiitu mooy seetal dëkk bi seetal fi nga fépp rotan fii jumaay Touba yom xadama xidma di ko taxawee ànd ak waajal ko ci ay dispositions yi nga xam ne moom la jamono laaj lépp sukkandiku jiwul sëriñ bi bu dee di xaar gàññi nag bu leen toll mais sëñ Fallou Mbacké ci wàllu organisation bi nga nekk ci lépp ca kaw ak ci suuf dama la bëggoon a laaj jamono bi nu toll ci Touba maanaam nawet bi dafa am lu mu fa def ba xalifa bi génnee ay koppar dinañ téeméer ak juróom fukk ci ay millions maanaam dimbalee ko xeetlee ko ñenn ñi loru
defe naa Touba ca kanam itam am na ci jéego yu ñu ci def bu ma juumul 30 millions wala lu demee noonu liggéey booboo mbaa du am benn tolof ci ñi ñëw ci Touba ak yooyu ndox meeg yooyu. waaw sëñ bi de li mu bëgg mooy lépp lu jàppandal ñëwug gan ñi. te gan ñi nag ñu fi faaw ñuy seet mooy ñu fi dëkk lañuy seet si. ñu fi dëkk ñooy waral ñu fi dëkk nag suñu nekku ci condition yu baax. kon dafay xaw a jafe moo tax sëriñ bi loolu la xam moo tax mu dëgg su toll noonu ci loolu def naa ku ne miin na ko sëriñ bi dugguleet kon. ndax sëriñ bi kenn kon xam na ne dimbal rek moom ci moom la fekk baax. bis bi itam ñor ko lool itam ndax itam amul lu dul moom te itam mooy suñu lépp itam. ndeysaan moo tax lim boobu bi mu yëkkatee itam mu jaarale ko fi nga ko war a jaarale ndax xam na ne am na ci loo xam ne itam ñu mu seqe wàllu adduna gi ñoom la seen wàll moo tax mu jibbal leen ko. teewut itam dëkk ñi nga xam ne dañoo installé Touba ci kanam nga xam ne seen taxawaay ñëpp xam ne ko ci Touba. ngir ab lii itam jox leen ngir ñoom itam ñu dimbali ko ci liggéey bi def ndax ñoom wax dëgg ña nga ci woon daka jekk nag. dëppuñ boobu ba léegi. macha allah waaw sëñ Fallou Mbacké xam nga bis bi. waaw maanaam sëñ bi moom dañu woon nañ ma màggalal bis bi waaye bis bi màggal ga mooy nañ ma ànd santalal ma yàlla ci sama bis bi nga xam ne li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gileem lu ci waay am ak fu ko waay mën a defee looloot moom nu ko bokk taalibe yi jàngate. waaw sëñ bi moo waxoon fu ko waay mën a defee. fu mu fekk waay su fekk jaam. bi jotee damay sant saa borom. noonu nag ci ndigal lañ tënku di ci dox. te waxtu wu ne ki fi nekk Sëriñ Tuubaa. li mu digle la war a ci lañ sukkandiku ñun teel Sëriñ Tuubaa yi. te loola mooy lan Cheikh Ahmadou Sa moom bien moo fi njëkk wut Sëriñ Tuubaa. nekkoon fi bu ci sama Fall wax ñëpp dégg nañ ko ak la taxal mu woote ko. boobu léegi tam ñu ko wutu ñëpp ñoom Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdou Khadre Cheikh Saliou Cheikh Alhaji Mouhamadou Bara Cheikh Sidi Moukhtar ba ci Cheikh Moukhtar si Mountakha tey jii ma nekk na ñaan si mu yàgg tuwéré ko lool. moom itam mu joxaat digal ci taal bi day waat fii Touba loolu lañ fas yéene incha allah amul beneen commentaire. am na solo nuñ fi teewee daal mooy commentaire. am na solo kilifa gi gannaaw bi ma la ziyaare. bu weesoo berne yi ak ziyaar yi ak yu ni mel lan la mbokki taalibe yi di ñëw ca Touba war a mën a jëlee ci sunu dundinu chaque jour ci màggal gi ci ngëneel. waaw liñ ci war a jëlee ci ngëneel de bëri na lool. waaye nag d'abord war nañoo jiital ci ne war nañoo jàngal ñoom leen tax a ñëw Touba lan la ak bis bi lan la ñoo xam ne ab jaamu yàlla bu doon liggéey li boromam sukkandiku ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax da abadal kenn ku ne xam ne Abdullahi wa Xaadimu Rasuulillah daan bind Abdullahi wa Xaadimu Rasuulillah kon nag ñi fiy ñëw loolu ñu war a def leçon boo xam ne ci lañ war sukkandiku xool li ko yàlla jaraloon liggéey sallallahu alayhi wasallam jaraloon kooku ba tax yàlla fayee ko lii tey ngëneel yu bëri kon moo tax ñu mën ko ci amee. te bokk na ci li ñu may jumaa ji nga xam ne fi la nekk moom jëmm ngaa bi ko noppee gis murid yi yëpp mën fi daje julli di fi ñëw adduna bi yëpp di ko tiitaroo ndax waxuma sax murid waaye képp ku nekk képp xam julli nga nekk Sénégal ak foo mën a nekk rek wóor na leen Touba am na ci ndam loo xam ne moom sikkuwul lañu ñëpp ñoo ko bokk loolu nga neen loo xam ne day wane ndamal lislaam day wane itam ne ku liggéeyal yàlla ko ne la yàlla digge woon daan la ko fay. te bu la ko fay donc gis ko yàlla. Cheikhul Khadim dafa waxoon ne sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jah wan akuna shafi'an li xawmi loolu yéeme na de. waaw en tout cas daal Sëriñ Tuubaa daal moom bi muy génn. waaw maanaam mu génn bàyyi actrice gu ma sëkk ba noppi nag def ko ak cant moom. waaw. ndax kenn ko ne xam ne doy na sëkk mettit di xëy barab di génn ci lu sa coobare. te bàyyi sa njaboot. yoroon ay mbooloo moo xam ne dañ laa topp diggal lool di la tërbiyewu. waaw loolu nga dem ba gisatoo ci kenn loolu fi ne doy na sëkk ab mettit. ndeysaan ndax fi ne ñun ñi képp rek El Hadj Maodo kuy doon tukki tey. di voyagé rek mission bi lu la ci mën a fay. li la mën a fay rek ci service bi. sa njaboot gi nga xalaat rek fi ne daan na dese bu dootoo soxla bànneex. fi ne boo demoon la nga doon doxee sax la nga doon doxee képp rek. fi ne nii am na doo ci bëgg dara. ngir njaboot gi amoon ginnaaw. moom nag yooyu yëpp nag moom dara déranger ko ci woon. waaw. ak cant la ko defoon moom far. loolu waral bis bi tey. am na solo li ma wax léegi Nicolas mooy Serigne Touba dafa wax ne. sababu xaybati maanaam li sabab sama dem. ba gisu leen ma ni ma dem. mu ne anna allaha naka yàlla araada dafa namoon ci man ci loolu ci mbir moomu. an anaala minhu jaaha mu yëkkati samay daraja rek.
ma nekk itam sowetaas ci sama xeet. macha allah maanaam waan akuna shafi'an li xawmi mooy ma nekk koo xam ne kii sama xeet ma dama leen di raccal. macha allah loolu am na solo loolu laa doon laaj sëriñ bi noonu. kon kilifa waaye ni ma ko xeet am na solo. waaw kon kilifa gi ci doxalinu jamono ak jamono ni mu tëradee ak mbir yi nu mu jaxasoo léegi ci société bi kon foofu war nañ fa mën a jàng lu bëree bëri. lu bëree bëri waaw. maanaam waaw war nañ fa jàng lu bëree bëri kay. te bokk na ci fii ne ak jub ak ku dëggu ndax ñaar rek mën a am moom nit ki gëm yàlla wala mu ñàkk koo gëm bu ñu mën doon dana xam ne yàlla moom su ko am la te lépp itam moo ko amal su fi ne yooyu yëpp bu ñu delloo woon rek sukkandiku ci dëggu ak njub ak maanu lu bëri ci li ñuy doon société bi dana saafaraw yi des yëpp nag jamono indil ñu ko jamono li mu indil nag nañu xool nag li nga xam ne nag moom la si moom digaloon te li si moom digal waxtu woon saa bu ñu sukkandikoo rek jafe-jafe yi day néew loolu ndax fi ne waxtu woon yéen semence yéen moo gën a miin alaaj moo yéen ñi xam ngeen li xew waxtu woon yéen a ngi dégg délinquant yu bëri yi yéen a ngi dégg yi fi jaxasoo yi yooyu yëpp rek ñaaw jikko ak bonu jikko rek moo ko waral su jikko yi rafetoon mel na war a mel yooyu yëpp doo ko dégg waaw jërëjëf am na solo dama bëggoon terminer rek par xam nga santé bi dafa doon lu primordial jamono yi ci àdduna bi d'un point de vue sanitaire waaw wér-gu-yaram voilà organisation bi yéen lan ngeen prévoir concrètement ren pour que voilà d'un point de vue sanitaire daal mbokki taalibe yëpp ku ci ñëw aussi méngoo ak lii ñu teg ku ciy dellu aussi méngoo ak li sëñ bi digle loolu xam di fàttali ko ñi fi ñëw ñëpp rek moo xam ki fi ñëw ku mën a doon rek waaye yaa ngi ñëw Tuubaa ndax ñëpp fi ñëw kon du ma murit képp waaye ñëpp laa kuy ñëw rek ñëpp dugg ci biir ñu fàttali ko sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk sëriñ ki tax ñi bañ ñëw ci dëkk bi bu Cheikh Mouhamadou Moustapha li mu digaloon moo ñu sukkandiku ci digalu docteur yi daal def ne boo waalee defe nañ ak ndaje ak docteur yi ba waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne fi la jamono toll ba yëpp ñu ngi ci bàyyi xel kon daal sàkku nañ daal ñi nga xam ne ñi ngi ñëw daal ñu fonk masque bu baax a baax jëfandikoo te sel fu ñu toll lu bëree bëri incha allah ndax def naa ñaari yi moom jëfe naa jëfewut na ko dëgg ndax raxase woon doon ak sel boo ñeneen ñaari boo jëfandikoo mu baax te mel ne sel mooy gën a jàppale kon maanaam xéewalu gi bu àndeek raxasu beeg gel yeeg masque yi ak yooyu ndax xam nga distanciation du mën a am mais bu boobaa ku ci nekk aussi yaa jël sa responsabilité déglu ndigalu xalif bi du noonu oustaz Maodo waaw njort naa ne ni ko sëñ Fall waxee noonu rek lay tëddee yaakaar naa ne tam taalibe yi loolu dégg nañ ko te yaakaar naa ne bu ñëwee daanoo wek loolu macha allah soo yàlla ñu ngi lay sant di sant kilifa gi sëñ Fall ñu ngi lay sëñ Fall kon nag maa ngi lay sant bu baax jërëjëf di la gërëm ci jokkoo gi ndax xanaa kon mu ñoo jeexal ci tudduñ tam ne buñ tuddee ak cet xam ne itam dégage mbalit mi ci la bokk noonu itam mbalit mi waaw incha allah mooy itam lu néew dëkk bépp waaye jumaa ji li ko wër moom niñ ko paragaay waaye waxtu wu ne am ñuy bale incha allah bu ko dee saa bu dee ba guddi jot ba xam ne nit ñi xam naa amul daal tuuti rek ñu évacuer mbalit mi bépp dem tuuri ko d'accord incha allah jërëjëf sëñ Fallou ok jërëjëf Aliou ñu ngi sant bu baax yéen itam ñu ngi leen sant bu baax jërëjëf Mbacke jërëjëf kooku moo doon sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllu communication organisation màggal gi moom moo yore mbir yooyu macha allah am na solo bu baax a baax c'est une personne boo xam ne donc habilité ni ko tubaab di waxee pour parler de ça moom la ñu doon jokkool noonu ci wàllu communication ak commission communication beeg organisation màggal de Touba 2021 kon oustaz def naa dañuy yëkkati jotaay bi maa ngi lay sant bu baax ëllëg incha allah di la gërëm waaw ëllëg ñàkkul Mbacke dina teew ci studio bi daanu gën a yaatal wante bu ñu fàtte it 18 safar gi ñuy waajal jeudi waaw loolu duñ ko fàtte daañu ci fas yéene taxaw ànd ci ñoom Moustapha Dieng fii lañ koy defee ànd ci ak desk religieux bi ak yow itam ndax ci nga bokk léegi dama xamul nag sa gan gi bu ko rëggee jeudi bi nu muy tëddee dina compliqué de moom kay fii na parce que kuréel yi nar a ñëw borom xam-xam yi nar a ñëw ak sa invité jeudi bi bon je sais pas non on va tout mettre dedans dañuy dugg rek jeudi 9h midi fii moom dara du doy mais en tout cas ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mbokki auditeurs yi mbokki internet yi kon yaa oustaz maa ngi lay sant di la gërëm jërëjëf Nicolas jërëjëfati amati na solo na muy amee solo saa su ne jaajëf oustaz Maodo Faye jërëjëf Mbacke Sylla jërëjëf kilifa gi ñu jokkoo léegi di sëñ Fallou di leen jaajëfal yéen fu ngeen mënte ne rawatina waa Sud FM Touba Mbacke di ñu déglu jamono yi suma xel dem ci ajaratu tuuti sëy ak équipe bu Sud FM Touba yëpp ñu ngi leen di ziar ak équipe ba fa nekk yëpp ci màggal gi jamono ji di ko waajal ak nekk ci liggéey
liggéey bu tar mais li ko jar ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax mbooleem mbokki taalibe yi ñuy suivre fu ngeen nekk ci àdduna bi gis naa ci chat bi yéen a ngi yónnee message fu ne ñu ngi leen di bëggee di leen sant di leen gërëm jërëjëfati équipe digitale merci à l'équipe technique merci à vous qui nous avez suivis je vous souhaite de passer une très bonne journée restez fidèles au programme de la première radio d'information du Sénégal et d'ici là visez la lune salut et à demain. ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi. ndekki li émission nandite yi.